من ظن غير الله يغني أو يضر فساد في الدارين سوء وضر من ظن غير الله يغني أو يضر فساد في الدارين سوء وضر من ظن غير الله يغني أو يضر. Sëriñ Tuubaa ak koor wax na ci silkul jawaahir ne bokk na ci li ñu taamu ci weeru koor mooy di julli ci mbooloo tey teew ci barab yi ñuy tudde yàlla ak góor-góorlu ci topp say waajur ak di leen liggéeyal bu dee ñoo ngi dund bu ñu dundul nag nga farlu ci di leen ñaanal képp ku teew ci barab yu baax yi ñuy tudde yàlla ci weer wi yàlla dina ko bindal ci jéegoom yi jéego bu ne jaamug yàlla at te bis penc ba ca roon aras lay nekk moog yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te ku ci saxal jullik mbooloo yàlla dina ko bindal ci rakkaa bu ne dëkk boo xam ne ci ak leer lay bawoo ca àjjana ku ci topp waajuram ci loo xam ne ci ay yoxoom la ko liggéeyee yàlla dina ko xool bëtu ñeewant ak yërmande te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama mooy nekk ki koy aar ci lépp